solo xalaatu jigéen xarañu jigéen xam-xamu jigéen ak gis-gisu jigéen dafa am solo loolu mooy parité daal mooy fexe ba góor ñi ak jigéen ñi nekk ci kuréel bi di dogal. que boo gisee ñu ne parité dañu bañ ñu am ñu bàyyi daal boo ko xoolee nag kuréel yu bare dañ fi dogal te jigéen ñi duñ ko fekkee te la ñuy dogal jigéen ñi lañ koy dogalal ci jigéen ñi ngay jaar pour doxal ko ah kon kay li gën mooy li gën a rafet te gën ci ñëpp mën ñoo jëmale kanam mën a jëmale askan bi ak àddina bi kanam mooy bu ñuy dogal ci lu jëm ci jigéen ñi jëm ci góor ñi te li ci ëpp jigéen yee ci ñoom lay jaar wala ñoo koy doxal ñu boole leen ci taataan seen xalaat te seen xalaat dina rafet am na solo lool ci yëf yi. loolu moom ci yarin bi la ak ci société bi ndax damay xalaat sama benn responsable bu ma xulooloon ñu ñuy jubale fi ñu dem ñu ñuy jubale timis jot ñuy julli bi ñuy julli comme man maa doon jigéen ma nekk seen ginnaaw dafa tourné ne ma gis nga place bi la yàlla jox mooy féete ci ginnaaw donc nangu féete ci ginnaaw. ci réewum kaw gi dañu war a gën a renforcer foofu parce que foofu femmes yi pour lu ndaw rek ñu bàyyi seen loxo mais renforcer ko mooy aussi comme aussi ñun li ñu jéem a def fexewaale ñu amaale ñoom benn leadership économique bu am doole fexe ba eh bien ñu tal seen bopp tal dem ci réunion politique yi tal dem ci affaire parti politique yi ndaxte bu fekkee dañuy yeew di daw ndox ba guddi duñ ko tal bu ñuy yeew di daw dépense ba guddi duñ ko tal bu ñuy yeew war di taal ba guddi duñ ko tal non seulement dañ ko tal mais dañ ciy yóbbaale seeni doom ndax seeni doom yi dañ leen di jéem di jàppale. xam nga financement campagne électorale soit nga am sa bailleur ñoo xam ne gëm nañ la jàppale nañ la am nañu doole di la financer sa campagne soit nga bokk ci parti am nga sa leader bu am moyen donc mu lay financer mais en général ñi nekk ci société civile wala ñi nekk candidat indépendant dañuy am problème parce que financement boobu duñ ko am duñu am xaalis boo xam ne dañuy am tuuti la buñ nee bërët ñu commencé balaa ñuy àgg dina fekk ñu jeexal donc loolu yëpp ay frein la yoo xam ne en tout cas pour wut xaalis dañuy wax nag ne liste bi su dee 70 la kenn ku nekk na cotiser par exemple dara loolu mun na nekk waaye du tax mu mun kii bi bu dee tamit kii la association la parce que tey jii xam nga ne coalition mooy dem bu dee coalition la ñu ne leader bu nekk joxeel nangam yooyu yëpp dina tax financement am mais jigéen ñi en général dañuy am blocage parce que du ñu am moyen financier bu ñuy dem moo tax tey jii ñu war a xalaataat naka la ñuy def pour que jigéen ñi am ay liggéey yu leen di permettre ñu am dara mais tey jii defe naa ne xale yi ñu ngi am seen i doctorat ñu ngi am seen yëpp di ay jigéen mais en général ñooñu am loolu du ñu bëgg a jege politique bi dañuy toog rek di critiquer te loolu mooy tax tamit du ñu avancer ñun jigéen ñi. jàpp naa ne xaalis naam am na solo ci élection ndaxte boo xoolee bu dee sax même candidature indépendante nga war a uti ay signature day laaj nga am oto day laaj nga photocopier formulaire bi dem si nit ñi ñu lay signal loolu déjà rek lu ñuy ñaawlu la ci le fait que ñuy imposer nit ñi ay parrainage ay signature alors beneen bi mooy booy déplacé wu def meeting dafay laaj xaalis donc comme am na solo mën nañ ne am na solo ci élection waaye am na yeneen pexe yoo xamante ne femmes yi mën nañ ko jël ba wàllum koom-koom bañ a faagal bañ a nekk obstacle ci seen falu. aptitude yi ñuy war a am dafa am loo xam ne yàlla moo ko jagale ni bayre moom dangay am bayre wala amoo bayre loolu mayu yàlla la mënoo ci dara mais am na ay technique pour compenser ko technique yi ñu doon wax pour compenser ko mooy par exemple effectivement ci communication bi am na loo mën a loo mën a rattraper def message yu leer yu dëggu yoo tibbe sa xol xam fi nga koy waxee ak ñan nga koy waxal loolu déjà benn atout la bu jigéen ñi mën a utiliser beneen atout bi jigéen ñi mën a utiliser effectivement mooy li ma waxoon sànq mooy ne jigéen ñi dañoo yàgg a dialoguer
mun nañoo wax ak ku nekk bu ñu demee ci kilifa diine yi xam nañu nu ñuy waxee ak ñoom bu ñu demee ci xale yu góoru attaay yi xam nañu nu ñuy waxee ak ñoom parce que bàyyi nañu seen doom yu toll noonu ci kër gi donc loolu yëpp ay levier la yoo xam ne effectivement jigéen ñi mën nañ koo def xanaa rek li ñuy gën a sàmmaat aussi opportunité de communication yi maanaam bu ñu demee ba am opportunité de communication particulièrement au plan médiatique loolu jigéen ñi dañ koo war a potentialiser moment boobu da ngay gaaw nga wax sa message tënk ko ci lu leer ci lu gàtt jarul nga fay nekk di gërëm sa borom kër bi nekk ci biir kër ga am di nga am beneen occasion pour gërëm ko sant naa sama sëriñ sama ñaari waajur loolu yëpp day tax nga perdre temps te message bi lu ko tax a jóg ci loolu la donc opportunité de communication yi ni ñu am nan lañ koy potentialiser ba wax tocc yàq bi ci créneau yooyu ñu am yooyu yëpp tamit la ay astuce yoo xam ne effectivement candidat yi mën nañ ko utiliser dafa am ñetti façon communication yoo xam ne boo bëggee campagne ala kulli al jigéen ñi foog ñu di ko combiner communication interpersonnelle bi ñan ngay déeyoonteel ñan ngay waxanteel peut-être ñooñu sax ñoo lay jubbanti ne la fee gox sàngam nee la ñu mel boo demee nii ngay taxawee nii ngay waxee mu am tamit communication de proximité mooy fekk nit ñi fa ñu nekk saafonteeg ñoom wax ak ñoom xam lan la ñu bëgg xam yow lan nga leen di proposer loolu ci communication de proximité bi communication de groupe bi tamit loolu la fekk ay groupe tailleur yu toog nga ñëw toog ak association des tailleurs par exemple de Anne Maris loolu tamit communication la nga def ko léegi tamit mu des mass média yi maanaam jottali bu yaatu. fa nga nekk na nga fexe ba ñu xam la na nga xeex na nga dugg bu ma nee xeex mooy xeex ba jiite lu ñuy def nga bokk ci nit ñi xam la ci lu baax donc tey jii li may wax sama moroomu jigéen mooy nañu xeex bu baax a baax xeex bi mooy loo war a def nga def ko dugg si nit ñi am ak nit ñi jàmm di wax lu baax di dox di xam li xew di ci dugal sa loxo di ci dugal sa gémmiñ mooy tax bu ëllëgee nit ñi gis la fonk la ni ah kii kat war nañ koo teg fi ñu teg waaye boo toogee sa kër rek naan diw laa topp bu la bëggee teg sax nit ñi duñ la fa teg